Bonjour. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes et il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes et il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. A'oudhu billahi mina seytani rajim. Nous sommes dans le mois de Ramadan Karim. Moment de prière, de recueillement pour les musulmans, de pardon et de solidarité avec les miskines. Change de comportement, jeûner du lever au couchant, prier régulièrement, plus de Facebook évidemment, médisance et mensonges interdits formellement, jeu de hasard, resto et bar à bannir complètement, piscine, plage, ventilo, clim interdit absolument, sieste et grasse, matinée c'est fini dorénavant. Celui qui chasse le Ramadan n'aura jamais de Ramadan. C'est ici que l'on reconnaît les musulmans menteurs des musulmans. Moustache de lion, c'est pas moustache de souris. Pendant que les étudiants se plaignent, les diplomates sourient. 500 000 par mois, 402 millions chaque année, c'est ce que leurs femmes recevront comme indemnité. Et la vérité sort de la bouche du fou malade, mais la police prétend que ce ne sont que des salades. À Thiaroye, Guinaw Rail, Yeumbeul, les flics font du racket. Ça mériterait peut-être que les autorités mènent l'enquête, mais au lieu de ça, il est arrêté pour outrage. Au procès, pas de partie civile ou de plaignant dans les parages. Finalement, le fou échappe à l'internement. La liberté d'expression a échappé à l'enfermement. Les dimanches au Sénégal, c'est le jour des élections. Pour certains c'était la joie et pour d'autres la déception. À Benno, c'est en public qu'on lave son singe sale. Ces locales sont comme un test pour le régime de Macky Sall. De Podor à Ziguinchor en passant par Saint-Louis et Thiès, les populations manifestent ce qu'ils aiment et ce qu'ils détestent. Au vu des résultats, Benno beaucoup désespoir, a perdu du terrain et n'a même pas pu gagner Dakar. Mais c'est à Grand Yoff que s'est déroulée la grande finale entre Super Mimi et le Khalif général Sall. Dès le coup d'envoi, les deux équipes sont agressives. Elles se clashent, elles s'intimident, elles s'invectivent. Khalifa reste serein, il joue à domicile. Mimi connaît le terrain, mais elle sait que ça ne sera pas facile. Le match est intense, on ne se fait pas de cadeaux. Il y a des gestes d'anti-jeu, il y a même des tirages de maillot. Mimi accélère, elle accélère. Oh, elle est stoppée net par un tacle, par derrière. Khalifa arrive, tombe sur toi. Si tu as peur, il faut fuir, il monte sur toi. La bataille de 2017 sera épique. Macky a donc intérêt à revoir toute son équipe. Mais ne zappez surtout pas, le Wolof c'est dans un instant, l'information sans chichi. Le jeu mal rappé, non ne partez surtout pas. Le Wolof c'est dans un moment, la vraie info c'est ici. Le journal rappé. jage si leen déglu leen am nañ xibaar indi leen yi neex yéen naqari waaye léppay jëm ci yéen. jage si leen déglu leen am nañ xibaar indi leen yi neex yéen naqari waaye léppay jëm ci yéen. buuru dakki wala buuru yi xont xar yu xiif yi wala duufal nag yu suur yi. Macky bien nourri papi ñàngal la ñuy ubbee yenn xalaat yi num koy duggee dogal bi num koy tuddee. problème yi ne ci dëkk bi ne gàññ li ko farataal mooy jëlati sunuy sagaru koppar di ko joxati ña ko wër ñàkk yamale gi fi am bés réew mi la nar a taal ndax genn wàllu million fi mu ne génnee na ko cër képp ku sëy ak ambassadeur te ne bitim réew buñ ko xaymaa fanweeri million ñetti weer wu ne di ñeenti téeméer ci at mi ku ne neexul ku ne dafa fekk boole wuñ la ca wala doo dara ci mim réew. weeru xeewal yegg si na Ramadan mubarak teeru teewal dellu si na tax ñu naan jubalaat weeru séddoog ndimbal raxas xol yi laabal yaram yeeg jëf yi lépp lu bon yi saabal. weeru xiif ak mar gaaw a xeex ak mer kanam yi fu ñaaral fasu weeru journée ker nelaw bëccëg yeewu guddi mbete ay vampire ku ne ak say feem fexe ba koor gi doo ko sentir ndogo jambon beñe fonde fromage café ceeb ak laax naan sa bisaab lekk mango bëgg dabu li nga lekkul diggante timis sa xëdd sama classe gi déclaré malade te doo leen mos a gis ñu tëdd. fu malade wax ñu sa xalaat moo taxit wax na leen ko beneen yoon du leen dalaat lañ daan laam-laamee di làq lépp la génnee jalaat ne leen xeexum dorog nag na dooree ci alkaat ya du rek jàpp di lër yi tëj dama caabi ya ndax kat foofee ci géejawaay am na ci ñuy raqueté wax ja nag neexul waa police ñu foof ko ne kirtim paqueté violon parquet jugé yëf yi mel ni ërtal ci lu ñëpp a xam mis ko ba far leen bërgël juge ba nag ne lañ ko doon toppee dara amu ca libéré na fu lañ ko bëggaloon daanaka ñamu ca. xootaayu géej capp ci baaraam di ko natt askan wi xam lim xam ba noppi toog ne patt kenn du ñu fatt ñàkk ak ñàkk fayda dootuñu ko booleeg doon nak yi ñu ratt
élection locale yi test la woon ci yenn gaañ yi waaye mujj ga dee saf na ci ñoom ñu lumpu kaani ñu doon ñëw di accéléré far nañu dëpp dem jaawale carence ak cadence ñu leen di xëpp lem xaaf bàyyil dóor soo jekkoo da nga yërëm mënoon nga yam ci des mu sóor kii te bañ ko sëlëm Grand Yoff lañ jëm ak Rosa mu sulli détail yu combat bi wax ñu kan lañ fa wulli xale meer pa ñëpp si mbedd mi fas bi mënul daw ndax déggoo ko yuuxu mi fii ni nakar la si ñi fii ni pour mimi c'est fii ni nee nañu dañ leen bëggoon jëndee saaku ceeb lu ñu gis xaaf moo fi fort ndax moo rangu lépp c'est vrai que mbir mi dafa dem ba dafa nduru lépp pourtant Grand Yoff même hymne bi ngay dégg fépp Khalifa dëbb mimi si biir gën est-ce que leer na vraiment que dina feesal suñuy gën je pense que mérité na ko ba tax ba ñëpp génn tout en espérant que fal xaaf mbokk mooy lu gën c'est la fin des élections non lépp a jaar yoon munoo gagné fu nga voté bon défaite la ñaari yoon metti woon na xëccoo ak buxante ni gibier pourtant terewul yenn mairie jubilé xibaar yu si Grand Yoff moom nga doon gis mi jàll journal rappel la woon xibaar yu woote leer musa xumaan musa kaytiir xibaar yu woote clair dox daje ci ayu bés xibaar yu woote leer filig booba ñi ngi taataani xibaar yu woote clair ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get